dal leen ak jàmm ci seen chaîne bi nga xam ne saa bu nekk daf leen di indil ay xibaar la ca gën a fës dañuy dem ca assemblée nationale muy 14e législative bi nga xam ne moo fi daal di juge mu di rek assemblée nationale bi nga xam ne moom lañu daal di dissoudre moom assemblée boobee nag ancien député yi fa nekkoon état bi dafa daal di jëlup ndogal jëm ca ñoom moo di rek képp koo xam ne maanaam état bi joxoon na la ab woto boo xam ne rek état bi moo la ko daal di jox ànd ak carburant ngir rek ngay mën a dox say activité ñeel liggéey bañ la dénk sa ndodd mu di assemblée nationale. kon yooyu la woto rek ñoom ñii kenn ku nekk ci député yi na nga daal di indi woto ba nga xam ne état bi moo la ko daal di joxoon mu nekk nag ndigal loo xam ne daal nay wàcc jëm ca ancien député mu di 14e législative bi nga xam ne moo fi daal di jóge loolee nekk nag ndigal lu bees loo xam ne jamono ji daal dinay tukkee ci ñi nga xam ne rek ñoo di état bu bees bi fi daal di nekk rek jëm ci député yu yàgg yi fi nekkoon mu di rek képp koo xam ne rek daal di ngay am oto boo xam ne rek état bi moo la ko daal di joxoon na nga ko daal di delloo si loolee waral rek ki la di Serigne Abdou Mbacké Bara Dolly di fësal ay kàddoom di wax ne moom oto bi nga xam ne état bi moo ko joxoon moom delloo na wotoom moom delloo na ko ca na mu gën a gaawee oto bi nga xam ne rek dafa ànd ak carburant moom Abdou Mbacké Bara Dolly daal na koy delloo ndax kat dañ leen a jàppal ab délai maanaam rek délai ba alxames bii di ñëw la daal di yem képp koo xam ne rek indi woo oto ba nga xam ne moom la ñuy daal di laaj dañ lay fekk fa nga nekk daal di foqarti bile woto. loolee tax rek sëriñ bi moom du xaar benn yoon kooko daal di foqarti moom kon na mu def rek moo di dafa daal di jël oto ba nga xam ne moom la ko état bi joxoon daal di koy delloo moom sëriñ Abdou Mbacké Bara Dolly loolee nag nekk nag ndigal loo xam ne mi ngi daal di jóge ci état bu bees bile ak assemblée nationale bu bees bi nga xam ne ñu ngi koy waaj samp fas yéene taxawal waaye itam programme seen i député ba noppi tax rek ñu jëlu ko ndogal jëm ca mbir ma képp koo xam ne rek yor nga oto na nga ko daal di indi balaa alxames loolee rek la état bi daal di fësal jëm ci ancien député yi fi nekkoon.